salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy topp su suñu chaîne bi di Buzz Total TV way leen tey abonné di partager di like vidéo bu baax a baax mu mel ni ki si nag lamb ji fi amoon dimanche le 5 mars 2023 tam andi woon fi polémique bu bëree bëri doxoon si diggante Sa Thiès ak kii di Reug Reug lamb ji fen doon polémique bu bëri noonu nag ñu ne Sa Thiès moo daan wala Reug Reug moo daan andi woon fi polémique loolee nag ki nga xamante ne si moo di Sa Thiès dafa defoon ab recours boobee nag la waa CNG doon jàngat daat kay càmbar parce que càmbaree nag lan see génne see xibaar ñu ne kii di Sa Thiès moo daan ki nga xamante ne si na moo di Reug Reug si 4 AP loolu nag moom la waa CNG xamle mais nag lu ñuul si ndam li moo di waa Thiaré ba tey ñoom ña ngay contesté di wax na rek Sa Thiès daanu leen benn yoon kii di Reug Reug ma ngay xam ne moom lii di 3 AP rek moom la def mais daanuwul benn yoon waa CNG nag seen àtte ñoom lu ñu xamle moo di kii di Sa Thiès nag moo daan ki nga xamante ne si na moom moo di Reug Reug waa Thiaré tamit ña ngay simali seen li nga xamante ne si mooy seen victoire ndax nee nañ Reug Reug daanuwul 3 AP la def moo daan ki nga xamante ne si moo di Sa Thiès way leen tey abonné tey partagé di like vidéo yi baax a baax si seen chaîne bi di Buzz Total TV ñu leen fi indi lay xibaar yu wér te wóor